ñu leen ko defalee fële ci Alioune Seye Junior noonu leen ko fas yéene defalaatee fii ci Ngor Feugeula bu Ngor nag yaakaar naa ne dégg ngeen slogan ci làmb muy ku jaan mat wax naa ko Alioune Seye Junior waaye moom dafay bëre koo xamante ni yàgg na ci làmb am expérience bëre ndaanaan bu ne ci làmb nee na combat bi dafa fas yéene jël lépp yan ko xale bi bàyyi koog moom ndax mooy xale moo war a attaqué moo war a xeex moo war a bëre tey Ibrahima production indi kenn koo xamante ne yaakaar naa ne yéen ñëpp bi muy bëre ay gone ngeen muy Papa Sow ngeen ànd ci wàllum entraînement tey ban yëg-yëg nga ci am ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet bi. waaw di wax ne auzu billah bismillah inna wala yàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jaaraama Sidi Ibrahima Fall lamb ginnaaw biñ sant yàlla ñuy sant suñu ñaari waajur di la ñaanal jàng ci loolu am lu waajur di ñaanal suñu maam Ibrahima Mengo Ngor suñu borom tax ñu si barkeel bay ñaan Sénégal jàmm yàgg fi di ñaanal waa Ngor gépp waaw di wax ne bismillah dal jàmm waaw di am mbégte nag si ñëw bi papa ñëw fii mu doon loo xam ne tey jii maanaam dañ doon rêvé bëri ak moom di rêvé safurla sax pas bëri ak moom mais dañ doon rêvé toll fi papa toll si làmb ay jamono ndax papa def na ko loo xam ne tey jii maanaam fu ñu ne Papa Sow rek partout dans le monde dañuy xam ne Papa Sow c'est un grand champion tamit doon nit koo xam ne tamit dafa doon royukaay bàyyiwul boppam ko fa papa xam ne sport mooy addunaam sport mooy viam di ñaanal suñu borom def moom taxawaayam yàgg ndax initiative bi doon na initiative boo xam ne dafa rafet waxuma sa pourquoi c'est pas pour que dama ko defal ko Alioune Seye suñu promotion non non mais papa dafa yàgg doon nit koo xam ne nit ku baax la ñu koy gis kanamam waaye dafa ñaanal mu yàgg loolu daal. macha allah ma dem jël ki nga xamante ne mooy Alioune Seye dégg nga kat yi nekk na yëpp jëmale ko ci yow nee na si bu kat na woon nee na ay takkaay yu bari rek nga am nee na li ngay woote ci làmb yëpp di nekk ci yow nee na fi mu jaarale sa doomu ndey fa la lay jaarale ak seen daal wax naa wax ba man mi ma waxal sa sama xol daa seet. waaw dëgg la xam nga moom Alioune Seye moom maanaam comme li ñu wax waxu démb rek lay wax ndeysaan waaw te dañoo weesu démb ñii si tey xam nga dëgg la simbakat laa ba léegi bàyyi ma simba damay simb ba léegi ànd fa sama gars yi waa Julu Suur xam nga sama gars yi waa groupe jàmm bu yow xam nga waa groupe jàmm bu waxaam xam nga am sa kër ba leen woo si laa ba leen la gën na di nga wax ne moom Alioune Seye moom maanaam jox naa ko cër bu mat sëkk c'est pas rien que ne mag la rek mooy loolu mais bi ma ko waxoon rek la koy wax saat man damay ñëw pour lambase voilà bésu lamb la ñëw ma pour simba dama ñëw pour lambase waaw ku ma xam ne man bu ma ñëwee esaat maanaam doo gis fa gën a sax waaw amaana mbëri am na mbëri yoo xam ne c'est normal buñ bëree nan la ñuy tudd buñ bëree doon keneen mais man bu ma bëree damay doon keneen ne neen voilà damay soppeeku doon beneen nit ak seen sefar le fait nag daal daa xam ne incha allah war bi moom lay comprendre que ne làmb ji maanaam comme rajo yi di wax depuis boobu ba léegi maa ko dégg muy wax kon moom mag mi moo yee wax ndaw bi daa ma dafa ñu liggéey rek waaw mais li mu wax yëpp lan nga ci gën a jàpp ndax seetaan nga ko mu wax mais lan moo la ci gën a métti. waaw man li mu wax amul dara lu ma si métti parce que xam nga lépp si base sport la ko teg rek mais daal incha allah rabbi man dafa naa ñu jot ko ne Alioune Seye maa ko doole maa ko ëpp physique maa ko gën a féete xale maa ko gën a wóor maa ko gën a oos maa ko gën a bëgg a làmb ji waaw bëre moom mën na ko lool macha allah loolu dañ ko koy nangul ndax borom expérience la mais booy ñun dañoo xale yoo xam ne dañoo cuune dañ ci nekk ak suñu tey suñu ko street art xam nga ak ñeneen ñoo xam ne bii xam voilà mais du tee le 29 incha allah bu bëree day daan bu xeexee day daan bu MMA day daan am mbaj mi dina ko daal par la force. ma gis ne dafa am esprit partenaire yu baax macha allah ku général Malika nekk sa wet ku armée bu benn baraag nekk sa wet ku baa yooyu yu ci bare ku lim doo tuut. waaw sama jamaa sama or yi sama ginnaaw ne xeebu ma leen parce que suñu seefaal ak ñii sama ginnaaw ne ak ñi laa am fils bu birigal xam nga bu def xeeru ngor de xam waaw man ñii laa am Alioune Seye xeeru ngor de moo ko gën a baax palmarès dégg nga wala xeeru ngor de moo gën a baax palmarès tey ñu ñëwee lépp barki maam Seera Fall yalwaani ñu kenn rek jaan nga doon fi footing xam nga ñun ñëwee lépp maanaam ñun namuñu ay général bu Malika boo ay tàfet lañ ñoom laa jàkkaarloo ñu ñëpp ay ragal lañ ak kii Sidi Ibrahima Fall ay général bu Malika ay bulldozer ñëpp xam nañ ay tàfet lañ dama Alioune Seye laa jëfanteel bu ma paree bàyyi ma leen de ay seen biir de ñoom général bu Malika ñoom bulldozer ak ñëpp mais combat bi combat mer ngemb la wala combat revanche la
wala combat la boo xamante ne da nga ko jël pour faire rectifier erreur bi sa doom day def. mer ngeen bu amul mer ngeen bu amul tey jii Alioune Seye bu daanee si dafa war a daan parce que xamul dafa juum bu juumul woon du daanu si bés boobu noonu ak na ñëpp xam nañ loolu champion la yaa ngi dégg juumul woon du daanu Alioune Seye bu na ko woon kaa bëri waata si du ko def parce que xam na ne moom loolu dafa baroon moo tax mu jaarale combat bi ne da lay taxaw xaar déglu la une fois Alioune Seye taxaw déglu la arbitre de prix dama la bàyyi la yeggali bu déglu rek dégg waaw wax loolu bu déglu rek Aliou bu déglu rek dégg loolu lan la waaw moom dina xam moom man loo xam na loolu bu dégloo dina dégg moom waaw kon bu dégloo nga ñëw mu surawloo rek dégg daa ko cër ci moom man moom sama làmb amul nii la amul naa la amul nee la damay balaa ba pare door a bëri daal ak ñun lépp ñun loolu lañ xam ñun loolu la ñuy yaree ñun loolu la ñuy sasee door a ba mu sonn nga jàpp daan kon Alioune Seye bu taxawee nga dox ci moom waaw bu taxawee bu ñëwee mais day taxaw xaar ma moom nee na ci ñëw na waaw bu ñëwoon mën nga rek mais stratégie la man sama stratégie la te incha allah rabbi le 29 waa lamb di xam le 29 laa indi loo xam ne tey jii lépp dëgg lépp pire bi nga xam ne lépp du moom ba jiili man maanaam du man fëgg na quoi mais billahi wallahi wa taala man maanaam askanu lépp moo ma ñor quoi dafa dabee Ngor Waxaam Yoff ak Mali Taraawo bari ñi yéen xam nga waaw foofu yëpp baat Jalaaw xam nga waaw askanu lépp bi rek moo ma ñor waaw dama bëgg nag lépp mu yéeg sa kaw a kaw a kaw a kaw a kaw loolu le 29 lan lañ mën a xaar ci yow ci wàllu mobilisation rawatina promoteur bi nga xamante ni dafa tëgg làmb tuddee ko sargal Modou Lo le roi des arènes te yéen ñëpp ku ci nga xam ne ni seen mbëgg mooy couronne boobu Modou Lo yor ngeen teg ko ci seen bopp. loolu amul bëgg de lii gars yi ne le couronne bi foo lañ koy yóbbu si île bi incha allah rabbi fa day ñëw waaw mobilisation bi nag day am kilifa boo xam ne maanaam mu suñu mu mat ñu lool feesu gauche feesu droite feesu kaw feesu suuf mu Kera Kanté ma koy nuyu au passage waaw Serigne Marème di nga wax ne daal moom xam na lépp waaw moom man jëruma combat bi tey combat bi combat yaa ngi dégg man mosuma toog man ne ma Fodor ki ngay bëreel ma ne wax man dafa may wax ma ne woon Kéba mooy waxtaan mooy waxaale mooy def lépp bés bi bésam la moom xam na li ma war. Kéba est-ce que xam na ci lu mu la dugal. waaw doo ma bàyyi Kéba yaa ngi dem làmb Kéba di mbër di champion di gaynde di garmi xam bés bu mag xam bés bu ndaw xam mbër am na loo xam ne maanaam du waxu micro la sax waaw mais jili balaa may sori damay ñaan yegg état ndax bu ma woowoo bu xool waaw fiñ taxaw nii milieu bi taxaw nii bu fi xam-xam ne milieu xëy na Ngor numéro 1 waaw jaar bi dafa féete ginnaaw mu doonoon si loo xam ne erreur la ñuy ñaan suñu borom état bi fi tegu nii su mel ni monsieur le premier ministre Ousmane Sonko Foy Scar ñu dëkkandoo ñu ngi koy ñaan njëkk ngir yàlla war a suñu ñu dimbali ñu si dossier boobu noonu ñu saytu ko ndax buñ ko saytoo rek dinañ xam ne li erreur la woon mais xeeru mi maanaam luy dox si sécurité bu nekk moom mu ngi si biir du mas a violer loi parce que naam Serap Ba loolu maa ngi koy ñaan yàlla waaw. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. ñu ngi jaajëfal bu baax waaw. jërëjëf di wax ne nag maam lamp waaw par yàlla borom changé waaw lamp yow moom suñu borom lañ lay fay di sant ñëpp di gërëm ñëpp suñu équipe bi nag bàyyi ba nañ am combat bu ma limee damay juum te ñëpp ñëpp yal na leen suñu borom may ndam ñu daan ko bëre le 15 Brigal day bëre le 22 xam nga Cissé bu day bëre le 25 man damay bëre le 29 comment dirais Super day bëre le 12 Ngor day bëre le 31 décembre dañ ñaan ñi am combat yàlla suñu borom may leen Ngor kontaan day taxaw waaw ñu siy waxtaan ba d'accord nañ si biir beneen mbëri lay def waaw di ñaanal ñëpp nag di ñaanal presse di wax ne lii yombul daal waaw ñun ndaw lañ yoo xam ne defuñu dara si laam buñ yaakaaree dañ fi def dara rek ñuy nax suñu bopp xam dañ teg suñu bët ba ko si grand yi xam ne tey ji maanaam def nañ fi dara te teewul ñu ngi wàcceel seen bopp xam nga fu ñu leen woo ñu waaw lu leen lu Sénégal soxla maanaam ñu taxaw si lu doomu aadama soxla si lu baax ñoom ñu nekk si xam nga yëguñu succès yëguñu dara ak ñu bëri ndax damay ñaan ñuy roy si ñooñu day xool si ñooñu noonu day wax ne kat ñun ak journaliste yi ñoo bokk jóg sans ñun sans journaliste ñu dem journaliste sans ñun ñu dem waaw kon li dafa naaj da ñaan kat suñu borom waaw le 29 gars yi ñoo jàpp si bés bi ma damay jóg ndax bés bi ndaw moo ko tëgg ndaw war ko bëre xam nga ce drapeau couronne le roi des arènes loolu am na loo xam ne tey maanaam waa junni
la rek waaw junj la rek mais incha allahu rabbi lu yàgg dara lu yàgg at mi néew borom bi day ñëw fii si jërëjëf bu nekk sama borom jaajëfati jaaraama